Ousmane sama doom maa ngi lay dénk nga fonk ziyaare say bokk ak say xarit ak say am di jàmm. Ziyaar nag ñaar la, benn nga dem seeti ko wala nga koy nemmeeku ci sa jollosu, maanaam nga koy nemmeeku ci sa téléphone wala nga koy yónnee bataaxal di ko laaj ci lu mu nekk. Loolu nag dee ko def te yàlla rekk tax. Bul xaar ku lay jokk nga koy soog a jokk, waaye del jokk ku lay jokk, ku la dul jokk itam dee ko jokk te yàlla tax. te booy seeti nit na nga wut dig daje ca moom ba mu jox la bis nga koy soog a seeti. Bul ko bett mukk ndax loolu bokkul ci teggini ziyaare. Bokk na ci teggini ziyaare boo duggee kër jàmbur bul xool loo xam ne awra la, bul xool loo xam ne it lu ñu denc la, bul nekkit di lu ñutu seeni waxtaan ak na kër ga demee ngir boo génnee di ko nettali. Bul saafoonte ak ña nga xam ne ay jigéen lañu di leen jox loxo, ndax loolu daa bokk ci li nga xam ne daa araam. te boo demee bul ko jiite julli te amoo ca ndigalam. te boo ziyaaree bay bëgg a ñibbi it na nga ko ñaanal yiw ak xéewal.